ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek lépp daal di yemb. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar di leen nuyu ci gën gaa rafet ak nuyoo di leen baalu àq bu baax a baax ci jamono bu tedd bi ñu nekk di nuyu doomu daara yépp waaye di jiital ak njàqare ku tiit ak xol bu fees dell ci bisub tey bii muy bisub imaam Alioune Ndao bi nga xamante ni borom bi tabaaraka wa taala jël na ko ci di nit koo xamante ni nit ku liggéey lislaam la nit koo xamante ni àdduna duñu ko fàtte rawatina dëkk biir Sénégal rawatina Afrique waaye rawatina di diini ji mu bokkoon muy umma islamique imaam Alioune Ndao di nit koo xamante ni li Cheikhul Khadim waxoon ci xoqa daane am na ñoo xam ne suñu faatoo asamaan ak suuf ak yëpp a leen di jooy waaye moom bokk na ci marqué na doxalinam ci Sénégal ba ñëpp ràññee ko ci lu baax ak xeexal lislaam ak xeexal diine ak xeexal intérêt réewam nekkutoon imaam boo xamante ni day taxaw naan xaala Allahu xaala rasul waaye daan na ci boole dëkk bi naka la ngay doxe ak naka lañ ciy waxtaanee daan na ci doxe dëkk bi ci li nga xamante ni lu sedd li mën a nekkee pour mu mën koo dox imaam Alioune Ndao di koo xamante ni àdduna wër ngër këpp ñoo ko soxla woon dogalub yàlla nag su dikkee des koy nangu waaye xajoon na fi beneen ba tamit Sénégal boroom xam-xam yi ñu am nañ leen di valoriser te ñuy bañ a bàyyi ba ñu dem ñuy soog a wax ci ñoom Cheikh Ahmad Tijani Al Maktoum doon na wax naan Sénégal mooy dëkk bu neex a dunde dëkk bu naqaree dunde te neex a dee dëkk bu naqaree dunde te neex a dee ndax soo fi dee dinañ la tuumal lu ne ba soo amul sens dara kenn du la ñaanal sa biir bàmmeel loolu nag mooy lan mooy boroom xam-xam yi suñu nekkee ci àdduna duñ leen déglu waaye suñu faatoo rek kenn ku ne génn di wax kenn ku ne bëgg a def hommage te montaa moo ki doomi daara ñoo fi nekkoon ñu àndoon ay xeex yu am solo waaye amoon ci ñoo xamante ni musuñu leen a soutenir tey nag kilifa gii dem man ne kàggu dem na ci lislaam waaye kàggu dem na ci umma bi nga xamante ni mooy Sénégal ak li ko wër shaabu Sénégal ñàkk nañ ku rëy koo xamante ni mënuñu koo dabooti ñàkk nañ koo xamante ni lim ñu liggéeyal du mën a du amaat de waaye dina néew ñu am ko mel ni moom ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni imaam doon na ko liggéey imaam sa minbar dina la jooy comme na minbaru yonent bi alayhi salaam doon jooye Muhammad ba mu wàccee imaam saw askan danañ am njàqare ci kan mooy taxaw ci ñoom di leen defal discours yéen la daan defal imaam adduna dinañ tiit ci kan moo ñuy yeeti ci pexey noon yu bon yi nga xamante ni ñoo bëgg a dal suñu kanam réew imaam ñun ndaw ñi danañ la jooy ci kan moo ñuy tegati ci aw yoon woo xamante ni amatul imaam bu mel ni yow sag dund dama koy comparer ak dund yonent bi alayhi salaam xaait la woon ci ab guerre daan yor jaas ci dugg ci terrain bi di xeex faqih la woon ci diine ci képp ku mas a jaaxle wala ku gàg mu gàgganti la imaam la woon ci kaw minbar daan xutba ak di jiite jullit ñi nga xamante ni ñoo toppoon ci ginnaawam imaam ñett ñii moo nekkoon sa àdduna mooy xeexal Sénégal xeexal lislaam doon ab faqih ci diine di tontu ay laaj ak di digli lu baax waaye doon ab imaam ci kaw minbar ngir mën a jubbante ñi nga xamante ni dañoo dëngoon imaam li nga defar ci nit mënuñu koo compter waaye li nga yee ci nit mënuñu koo compter tuuma ju ne teg nañ ko sa kaw der waaye yàlla mi dara taw teggi te setal yàlla na suuf woyof sa kaw fee nga jëm yàlla nga fa daje ngërëmu yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla na borom bi yaatal sa xabru ba mu mel ne rawda min riyaadatil janna imaam duntuñu la fàtteer sunu dund ndax marqué nga sunuy xol marqué sunuy xel te sunuy bët doo si jóge ndax sunuy tànk saa yoon la xalaatee xalaat discours yu am solo ya xalaat wax ju am solo ja xalaat jëf ju am solo ja nga daan jëfal suñ la masaan a gis ci biir émission télé wala ci kaw minbar dañuy xam ni faaw xam-xam génn ndax lu yees day génn ndax dangaa nekkoon ku daan génne lu bees waaye insha allahu rabbi danañ ñaan yàlla mi dawatawut mu defal ñu ay imaam yu mel ni yow
ci sunu biir dëkk ay xaayit yoo xamante ni ñooy jàkkaaroo yow di xeex insha allahu rabbi danañ ñaan yàlla mu defal ñu nekk ko ñoo xamante ni danañ taxaw défendre sunum réew comme ni nga ko daan défendre doo tëdd benn yoon xalaat sam réew ba jaaxle ci sam réew ëllëg imam yal na la yàlla fayal li nga xamante ni liggéey nga ko umma islamique bépp ñoo ngi ñaan sénégalais yépp ñaanal ko te jàngal ko ay kaamil borom bi yaatal bàmmeelam nit munta ñàkk ay rëcc-rëcc waaye loolu yal na ko yàlla ful def ko lu baax sotti ko ci kaw imam ci daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam hommage la woon ci imam Ali Ndaw wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek lépp daal di yem.